Salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum Sénégal, Mr Thiam, comme d'hab, family 221 TV guys, tous mes respects comme d'hab, di leen bëggee di leen siyaar comme d'hab lay style bëggee siyaar Dani borom OMG logistique bëggee siyaar partenaires yi xam nga mooy loolu mënuñu la ñàkk bañ a tudd bon mes gars Maître El Hadji Diouf comme d'habitude def na son fameux cinéma comme que moom ab comédien sax la jàppee boppam ba tax nit ñi jàppee ko léegi ab comédien mooy loolu déglu lañ conférence de presse bi nga xamante ni def na ko démb sax man dama jàpp ne dafa am jot rek peut-être dafa am jot Maître El Hadji Diouf ba tax chaque 2 semaines wala chaque semaine mu génne ne day conférence de presse mais bon ku xam Maître El Hadji Diouf xam ni bon ñëpp ci wax lañ ko xamee ñëpp ci wax lañ ko xamee au-delà de liggéey bu muy def muy avocat ko wax avocat moom wax quoi ndax wax métier avocat moom daanaka plaide la ku wax plaide wax quoi pour man damay jàpp ne à chaque fois Maître El Hadji Diouf dafa nekk ci tribunal wala ci benn salle di plaider quoi wala moom day namm ay wax wala moom day namm ay comédie show bon depuis un certain temps du ma ne un certain temps waaye dama ne depuis le président Ousmane Sonko débarqué sur la scène politique ba léegi dafa mel ni Maître El Hadji Diouf dafa jëfoo man je sais pas ndax Maître El Hadji Diouf dafa am problème ak président Ousmane Sonko wala qu'est-ce qui se passe dëgg la Maître El Hadji Diouf on te respecte beaucoup avocat nga ñëpp xam nañ ko quoi qu'on puisse dire avocat nga ñëpp xam nañ ko homme politique nga ñëpp xam nañ ko mais gis nga doomu aadama xam nga lan moo ko sonal lu sonal doomu aadama ñàkk a nangu lu suñu borom dogal nit ki boo ñàkkee nangu li nga xamante ne moom la suñu borom dogal moo la yóbbee ci yenn yi dafay dem ba tax da ngay doon rancunier dafay dem ba da ngay soxor alors que waroon na mën a ñàkk Maître El Hadji Diouf ñëpp ko nawoon mais après bi nga commencé jël yoon yoo xamante ne sénégalais yi xamee wuñ la ci woon ci lañ la weddi suba da ngay dem ci rassemble da ngay dem defi sa 23 juin bopp demal nga defi sa 23 juin bopp yow ak ñi nga xamante ni bëgg nañu déglu li ngay wax wala yow ak ñi nga xamante ni bëgg nañu teewee sa ndaje nga bàyyi Ousmane Sonko léegi sa communication ku xool fond bi ku xool forme bi ku xool contenu bi surtout contenu bi parce que ku wax communication wax contenu dafa am solo dafa am importance ci communication tey dinañu jëppi nit dina soof ay nit te pourtant ku amoon daraja la wala ku ñëpp fonkoon la parce que lan communication bi muy tenir contenu bi moo dem ba dafa soof nit ñi te yow sa contenu chaque jour lenn kese la léegi sa contenu yëpp Ousmane Sonko jàppal Ousmane Sonko bàyyil Ousmane Sonko te Ousmane Sonko il n'a même pas amul sax sa temps man de bu doon man la ma bàyyi Ousmane Sonko ndax sama ngor mayu ma yenn yi koo xamante ne chaque jour maa ngi koy yàq lu mel ni xeme suba ba ngoon saa bu ma génnee def discours rek ma wax le président Ousmane Sonko alors que président Sonko bu génnee di def conférence de presse wala dina wax ba jeexal lu takk ci Maître El Hadji Diouf sax du ko tudd même avec ce fameux affaire de Adji Sarr là bi Maître El Hadji Diouf jógee toog volontairement kenn xaarul sax ku ko ne ñëwal nga plaider Adji Sarr wala ñëwal dossier bi jël nañ ko teg nañ ko solo ko mooy jug rek jug boppam jug boo xamante ni kenn xamul lu ko waaye mën a tuddee ne dafay dem Ousmane Sonko dégg mu piper un mot sur Maître El Hadji Diouf léegi Maître El Hadji Diouf yow jëlal sa yoonu bopp nga nangu la suñu borom dogal Ousmane Sonko suñu borom moo xal xolu Sénégalais yi dugal ko ci kooku da nga koy nangu àdduna saa su ne boo dul nangu li borom bi dogal si jaam da ngay sonn te yow Maître El Hadji Diouf loolu moo la sonal fan yii loolu moo la sonal depuis un certain bout de temps parce que mënoo accepter Ousmane Sonko la personne Ousmane Sonko yow nga mënul nangu nga mënul accepter dalaa raw politiquement parlant dalaa raw def nga lu bëri def nga lépp ci politique def nga lu bëri am nga ay nombre tànk ci politique am mais Ousmane Sonko daf laa raw politiquement parlant peut-être que am na poste yoo xamante ni peut-être que am nga ko moom amoon nga ko wala nekkul nga ko moom nekk gu ko mais politiquement parlant Ousmane Sonko actuellement il est plus populaire que toi Maître El Hadji Diouf tey boo gënal woote président Sonko woote sawaay boo amee benn nit santal yàlla wala boo amee ñaari nit santal yàlla bu dee 10 personnes la 7 ñëpp wala 8 ñëpp ci Ousmane Sonko la ñu wuyu ji parce que communication ba muy tenir contenu bi moo amal nit ñi solo mais pas la personne Ousmane Sonko yow nag tel n'est pas le cas pour toi yow communication bi ngay tenir wejejeje Ousmane Sonko jàppal bàyyi Ousmane Sonko dafa dem ba contenu bi importance bu mu doon am au devant de la scène importance bu mu doon am ci kanamu Sénégalais yi amatu ko nit ñi naan booy wax ba amatoo looy wax da ngay soof nit ñi yow fu mu nekk loolu moo la dal Maître El Hadji Diouf loolu moo la dal il faudra que tu changes tes méthodes de communication sa xam-xam nag moom kenn du ko werante kenn du ko namlaamee mun nga ñu jàngal xam-xam sotti xam-xam ba fu ñu taxaw bu ñu waxee nit ñu naw ñu
mais de grâce changer nit boo nekkee ci champ de bataille sax nga jël benn stratégie marché wul pour man da nga war a changer stratégie quoi da nga bàyyi le président Sonko mi nga wéyee yoonam nga jël sa yoon moom mu dem gauche yow nga dem droite ba demee droite nga dem gauche xam ne champ politique bi rek moo leen boole après au delà du champ politique ku nekk te nga jël si yoon nga dem suba gars yi ñu jox dig daje ñëpp xam nga ci événement du 23 juin bi maître El Hadji Diouf nag dina moom dafay woote peut-être que ay nitam wala ay mbokam dinañ ko fekk ji mais ñun ñëpp droito bi direction fële la fekk ji Ousmane Sonko ak M2D ak yeneen gars yi ñi nga xamante ni ñu ngi aux alentours en attendant gars yi ñuy abonné like di partager les vidéos Mister Thiam comme d'hab la famille respecte